lañ ko yoree woon waaye am ñoo xam ne dara nañ leen ci teg loxo. effectivement umul am na solo bu baax a baax comme ni nga ko rek daal di waxee donc communication ci li communication ci jamonoy Macky Sall googee Moussa Bocar Thiam moom la ñu ko rek daal di joxoon moom moomee nag mu mel ni umul dañ naan scandalati ci biir scandale yi comme niñ koy jukkee tout le temps daanaka ci suñu ay plateau duñ fi toog ba jóg tey jëmuñu ci yenn secteurs yi jëm ci scandale yi nga xamante ni moom moo fa daal di am donc nag bii aussi pôle judiciaire financier umul moo daal di saytu ak l'enquête rek jëm ci secteur boobee di communication télécommunication ndax dafa amoon ay marché yoo xamante ni marché bi nag du woon pour kenn pour askan bi waaye it marché yooyu noonu ñu ngi ko waroon a amal Umul Khayri Cissé ca Diamniadio donc mu waroon a occuper lu toll ci 25 hectares ci suñu suuf soo xamante ni dañ ko waroon a scinder en trois parties benn bi war a nekk secteur numérique TIC télécom audiovisuel beneen bi war a nekk li nga xamante ne mooy data centre haut de gamme beneen bi di centre business ak li nga xamante ne mooy centre de production boo xamante ni dañ ko waroon a daal di teg pour askanum Sénégal pour jeunesse bi waaye it Umul Khayri Cissé lu toll ci 10 000 emplois waroon nañ ko war a mën a amal ca la nga xamante ni rek mooy la ñu daal di teg muy marché boobu marché bi nag marché parc télé technologie technologie donc loolu la woon ñu waroon ko faa mën a def donc nag ki gañe woon marché bi di Ami Samake mi yi nga xamante ne moom teg nañ ko loxo dinaa ci ñëw ci kanam tuuti ak keneen ki nga xamante ne Umul Khayri Cissé Oumy Samake nee naa la mooy ancienne directrice bu case des tout petits waaye nekkoon fee ca PDS moom yaakaar naa ne xar kanamam ak turam ñu ci bëri ci Sénégal yi dégg nañ ko mais du moom dong lañ teg loxo keneen di teg nañ ko loxo ki nga xamante ne mooy Hélène Ndukkite santam bi moom xam naa ne dafa xaw a séeréer Hélène Ndukkite moom tamit teg nañ ko loxo Umul Khayri Cissé moom moo nekkoon DAGE bu ministère bi nga xamante ne moo yoroon wàllum communication ak télécommunication di Moussa Bocar Thiam donc nag umul fi ñu tollu tébee mën nañ jàpp ne lu toll ci juróom benn nit teg nañ leen loxo ñoom ñaar ak yeneen ñeenti nit yoo xamante ne teg nañ leen loxo li tax ñu teg leen loxo mooy li ma la limal léegi ci li nga xamante ni moom la ñu waroon a def ca Diamniadio waroon ab benn marché boo xam ne dañ ko faa tegoon pour sukkali ci li nga xamante ni mooy secteur boobu mooy secteur de l'industrie waaye tamit créer ci ay emploi lu toll ci 10 000 jeunes yoo xamante ni waras nañ loolu war a jël ñu dem foofu daal di fa liggéey waaye Umul Khayri Cissé aussi lu ci mel ni li nga xamante ni mooy plateforme de classe boobu dañ ko tegoon pour promouvoir l'innovation waaye it développer li nga xamante ni mooy secteur numérique bi waaye it permettre entreprise locaux yi ñu daal di ci gis seen bopp attirer leen waaye it attirer TIC waaye it attirer li nga xamante ni Umul Khayri Cissé mooy croissance de l'économie du Sénégal loolu nekkoon ak marché boo xamante ni loolu moo ko taxoon a jug maanaam gannaaw ba ñu tegee marché bi gannaaw ba ñu waxee lan mooy objectif yi gannaaw ba ñu waxee fan lañ bëgg a jëmee li nga xamante ni mooy marché boobu dañoo daal di jël suñu koppar maanaam jël suñu xaalis dugal ca maanaam ba ñu xoolee mbir ma lépp lu ca waroon ca ay financement état bu Sénégal jël na koppar ga def ko ca lépp loo xamante ne ngir ay matériel la woon waroon a nekk ci centre boobu ñu waroon a créer ñu sende ko en 3 parties te ñu jël lu toll ci 25 hectares ci li nga xamante ni mooy fay ca Diamniadio mooy ca Diamniadio pôle urbain bu Diamniadio lépp luñ ci waroon a def amul jàppal ni def nañ ko ci bu nekkee ne xaalis ba génn nañ ko ci bu nekkee ni marché ba kii di Ami Sankare gagné na marché ba te sax loolu après dinañ xool ndax moom am na compétence wala sax waris naa war a mën a gagné marché boobu parce que parfois da nga daan gis ci bari marché gré à gré maanaam marché yaa ma neex marché dama si am pourcentage ndax loolu gisoon nañ ko ci diggante Ismaïla Madior Fall ak kii nga xamante ni Umul Khayri Cissé mooy Cheikh Gueye gisoon nañ ko ci marché gré à gré marché kaay ma jox la nga jox ma kaay ma lijjantil la marché bi am naa si pourcentage lu ci bëri dafi daan am moo tax tey bu ñu ñëwaatee ñi Ami Sankara mii nga xamante ni Umul Khayri Cissé mooy ancienne directrice bu case des tout petits nekkoon ci PDS moo gagné marché bi loolu dañ koy saytu ndax war nañ ko koo jox muy benn ñaareel ba ca des ñoom ñii nga xamante ni jot nañ leen a teg loxo Umul déglu nañ leen gannaaw ba ñu leen dégloo nag gannaaw ba Ami gagné marché ba kii nga xamante ni mooy DAGE bu kii di ministre bu yoroon communication télécommunication di Moussa Bocar Thiam moom nag nee na lépp loo xamante ni tey jii nii yëkkati nañ ko ci marché bi ci ndigalu Moussa Bocar Thiam la ko defee comme la xewoon ci yeneen ministère la xewoon ci diggante Mamadou Ngom Niang ak kii di ministre des sports ba woon la xewoon ci seen diggante Matar Ba moo xewaat fii d'accord la xewoon ci diggante yeneen DAGE yi ak ministre ya moo xewaat fii gannaaw la nga xamante ne mooy baatu comme tontu ka nee nañ marché yi teg nañ ko marché yi
boo demee maanaam fa nga xamante ne mooy espace ba ñu waroon a teg marché ya jàppal ne dara amu fa xaalis ba génnee nañ ko suñu gafaga réew pour financer ko projet bi maanaam lii projet la boo xamante ne sénégalais yi dañ cee waroon a gis seen bopp notamment les jeunes 10 000 jeunes direct emploi direct 10 000 personnes waroon nañ caa liggéey d'accord mais tamit ay entreprise waroon nañ cee gis seen bopp rawatina entreprise ya nekk ca jam ñaaja foofu ay centre de production waroon na caa am umul xayri ay centre business waroon na caa am ay secteur numérique bi waroon nañ koo war a gën a suqali TIC ak télécom audiovisuel loolu lépp nekk ay loo xamante ne ci projet bi la bokkoon ñu bind projet bi teg projet bi financer projet bi jox ko nit mu ñu ni ko moo gagné projet bi boobaak léegi fa ñu ñetti secteur bi mooy 25 hectares yi ñu ni dañ koy scinder en 3 parties kenn ku ci nekk ñu jox la sa wàll nga liggéey ja jàppal ni 25 hectares yi boo fa demee amul benn birig bu ñu fa yëkkati amul dara lu ñu fa def maanaam dañ koo yëkkati ba ñëpp gis ni yëkkati nañ projet bi comme projet Prodac ba ñu génne alal ju takku def ko ci projet bi musul am marché ba musul exister jeunesse ba bañ doon prévoir pour ñu dem liggéey fa musuñoo liggéey génne nañ alal gi teg nañ ko ci table bi marché bi amul. Moussa Bocar Thiam la ñuy laaj fu xaalis bi dugg. léegi nag gannaaw ba ñu tegee loxo. ñii mala li mel muy juróom-benn nit yi. wekku woon ci ki nga xamante ne mooy Moussa Bocar Thiam. ñoom ñooñee nee nañ lépp lu ñu def ci mbir mi ci ndigalam lañ ko defee. léegi lii est-ce que da nga see mos a da nga cee mën a génne Moussa Bocar. moo ko jiite woon. moom mi nga xamante ne moo toppoon conférence de presse yi. di défendre Farba. di défendre Tahirou Sarr. di défendre ay Lat Diop. di défendre ay Mansour Faye di défendre ay Moustapha Diop di défendre ba si sax ay Abdou Nguer ay keneen ak keneen koo xam ne jot nañ koo teg loxo moom moo leen toogoon nekk ki nga xamante ne mooy seen porteur de voix moom moo leen daan défendre ci conférence de presse yi moom ca boppam moom lii mi ngi koy xaar alal jii ñu génne def ko ci projet te projet bi existé wul projet bi yëkkati nañ ko ba sénégalais yépp xam ne nii projet la mais projet bi financé nañ ko aussi jël suñu koppar def ci projet bi existé wul projet bu musul existé fañ ñi woon fañ lañ koy defee boo demee dara doo ko fa fekk. maanaam daal débloqué nañ fonds yi trouvé nañ ay partenaires trouvé nañ ñi nga xam ne ñoo gagné marché yi. waaw yëkkati ko ba sénégalais yëpp teg ci seen gët. ñu wàccewaat ko dóor xaalis ñu wàccewaat ko ndànk dóor xaalis bi. waaw léegi nag ndax ñii ñu jot a entendre. la ñu wax moom mooy dëgg. wala moom Moussa Bocar bu ñu ñëwee déglu version am dinañ xam fan la dëgg ko féete mais nag nit ki daaj. gëw ma ni dina def dara. sans autant kii nga xamante ne moo ko supérieur yëg ko. parce que day mel ni président de la république premier ministre. kii day signé kii day contre signé. lépp lu daaj bi di def pour man. dafa fekk ni moom mi di ministre bi. la koy valider ci ministre bi lay valider man loolu laa jàpp. léegi nag umbul Moussa Bocar li mu doon wax di wër di ko conférence de presse. di wër di ko défendre ay nit bii nag moom bii bësam la. am na lu mu expliqué am na lu mu expliqué. am na lu mu wax. am na lu mu jëf projet baa ngi nii yëkkati nañ ko teg nañ projet bi projet ba marché moom musul existé. xaalis ba débloqué nañ ko def nañ ko ci léegi fan la ñu dugal suñu xaalis. ba pare dañoo jot ay information ñu ni Moussa Bocar ji boppam nekkul ci biir réew mi léegi fu mu ne. parce que gis nga ci dernière conférence de presse yi seen mobilisation yeeg. kañ laa ko gëjoon a gis maa ngi ko gëjoon a gis ci manifestation ba amoon ca Ourossogui mooy manifestation bu waa Farba Ngom bi nga xamante ni yor dañu woon génnee nañu 1 milliard teg ko ci table bi ngir jëndee ko nit ñi. te boobu laa ko gëj a gis depuis boobu gisaatuma ko. lu ne xewaat na fi nag ci diggante bi. plan de redressement jaar na fi. Ousmane Sonko dem na fi Milan. Ousmane Sonko dem na fi Turquie. dégg ma mu wax dégg ma mu yëy dégg ma mu yàbbi est-ce que kon jotul woon information que ni bu ñu nee en place musique moom moo ci war a topp. parce que parfois dañuy jot des informations yoo xam ne yow mii doo ko jotagul. léegi nag information yi ñu jot ñoo leen di préparer ba tax ñu defar seeni valise dem laataa ñu di leen woo mais information yu ñu jot mooy moom nekkul ci réew mi je sais pas ndax dafa daw wala ndax dafa amoon loo xamante ne da ko waroon a lijjanti ji dem lijjanti ji ko. mais ba fii ñuy mujj nii may waxee ak yow jotuma beneen information boo xam ni dañu ni moom mu ngi ci réew mi. te lii nag du bësu kenn bësam la. parce que fii. li tax ñu doon jël yenn position yi da nga koy comprendre après. li tax ñu doon assister ci conférence de presse yi dama ngi jàpp ne natt la kenn ku ci nekk da ngay dugal sa xaalis heure teggi jot nga teggi mais ku dugalul doo teggi maanaam ku demul jàppale sa morom. heure bu ñu la tuddee kenn du la jàppale. lii moo xewoon ci gouvernement Macky Sall. malheureusement oui. lii moo fi xewoon maanaam ay projet yoo xamante ne ay turum projet lay doon. mais jëmmi projet bi doo ko gis. ay projet yoo xam ne dañ koy yëkkati ni la diw gañe na projet bi.
lii bu ñu ko tegee dinañ créer tant d'emploi jeunesse bi dinañ ci gis seen bopp après yow jeunesse bi duñu liggéey te jeunesse boobu nga waroon a liggéey génne nañ seen xaalis def ko ci projet bi te projet ba maanaam musul exister lii nag da cee bokk ci mu ñëw wuy ju yoon lii mënu cee rëcc lii nii Moussa Bocar moo la gën a xam ni mënu cee rëcc day ñëw wuy ji bu wuy jee nag ñu leeral entre moom ak daaj am kan moo wax dëgg ndax daaj bi li mu wax mooy dëgg wala Moussa Bocar bu ñëwee dafay wax le contraire ñaar yi moo ci mën a am ndax dina ñëw léegi nag umul lii lañ yoree woon suñu réew maanaam suñu réew mi moom nii lañ ko yoree woon niñ ko yoree woon mooy chaque jour génne suñu alal pasaree ko noosee ko di ñu gëmloo ay projet yoo xamante ne ay marché yoo xamante ne musul exister di lekk suñu xaalis ci suñu ginnaaw di enrichir ci doowu sénégalais yi di gën a appauvrir la population sénégalaise léegi nag umul yenn position yi yenn kàddu yi nga di ko génne c'est parce que lenn kese la xam nga ni tôt ou tard sa dossier dina tegu ci kaw table bi léegi nag foog nga génn défendre ma Samba défendre ma Demba défendre ma Paate pour yow bu ñu yegsee ci sa dossier ma Samba ma Demba ma Paate boobu noonu pour ñëw pour mun laa épauler lii lañ nekkee woon ci réew mi chaque jour scandale chaque jour tant de milliards génnee nañ ko dugal ko ci projet bi loolu amul suivi parce que tey Macky Sall moom lañ joxoon suñu réew mu nekk président de la République et je me suis dit que ne tey bu ñu débloqué benn somme bi pour dugal ko ci benn secteur bi dafa war a am suivi bien sûr dafa war a xool ndax commencé nañ ko ndax liggéey bi fan la yem ndax liggéey bi terminé nañ ko mais li ma la doon wax ci gouvernement Macky Sall mooy lijjantiwul kuy sàcc lijjantiwul projet booy yëkkati ba sénégalais yépp gis na yëkkati nga ko li mu gënoon a ñor mooy Moussa Bocar na nga fexe ba sa gox bu la fa kenn gañe Farba Ngom na nga fexe ba sa gox bu la fa kenn gañe Mansour na nga fexe ba sa gox bu la fa kenn gañe diw bu na nga loolu lay dàqee nit mais du sàcc du dëpp alal du teg dil teg marché jël suñu alal dóor ko du loolu lépp lay dàqee nit lim lay dàqee kay mooy mu yëkkati benn décision nga ne ànduma ceeg yow bu boobaa moom bu fekkoon da ngaa xëy doo gont si loolu la doon liggéente ci réew mi léegi nag jàppal ni ñun baadoole yi ñun ñoo doon xëy suba 5000 francs te ñu te pourtant espérer loolu nañ ñu benn projet boo xam ne yëkkati nañ ko jël suñu alal ñun def ko ci te projet boobu aboutirul lii la ñu yoree woon réew mi léegi nag moom moo fi nekkoon di couper connexion jàmbur yi ba waa extérieur ñoo ko bind bataaxal ni ko delloo waatal connexion bi immédiatement parce que ñoom tamit loolu du seen arrangement ba temps yéla ci ginnaaw Cour suprême mi ngi génne woon benn bataaxal di wane ni kii di Moussa Bocar Thiam dañ koy daan ci li nga xamante ni mooy la mu defoon ca jamonoy Macky Sall maanaam couper connexion bi ba nit ñi di wuti di ay VPN moo ko fi defoon léegi nag yamul ci loolu kese mais yëkkati projet ñu war faa def lépp loo xamante ne wàllum numérique la wàllum communication télécommunication loo xamante ne tey dafay doxal secteur boobu ñu yëkkati marché bi existé wul ña ñu teg loxo muy 6 personnes yi la ñu xamle mooy lépp lu ñu def dañ koo def ci ndigalu Moussa Bocar Thiam léegi nag discours ya nga daan tenir di wax lu la neex di jël lu la neex di ko yàq gouvernement bi ñu ngi doog a comprendre pourquoi nga amoon posture boobu fii umul lenn ngay xam ku fi génn di sànni Ousmane Sonko xeer di sànni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xeer xamal ni am na projet am na benn rapport bu ko épinglé am na loo xamante ne mu ngi koy xaar ci réew mi dóor na alalu réew mi wala mu yëkkati fi projet wala mu teg fi ay ndëgg sërëx pour gagner ci xaalis c'est ça seen posture yi seen position yi ñuy jël lii kese la léegi nag am na da ngay wër di wax rek di wër di assister di wër di menacer waate di wër di yëkkati ay kàddu naan foo dem naan jeunesse bi dañoo désespéré ñii mënuñoo yor réew mi dañoo tëlee léegi nag dinañ xam ndax yow jeunesse bi moom dañoo désespéré loolu biti la loolu moom du dëgg parce que keroog la ñu gis ca Milan sa Monza loolu rek weddi na sa kàddu yi nga daan mës di yëkkati ci sa conférence de presse yi foo tuddee boole ci taximaan yi gisatuñ seen bopp mère de famille gisatuñ seen bopp père de famille gisatuñ seen bopp réew mi dafa metti dara doxatul dara ni muy doxee ak marché yi ngeen di yëkkati ba teg ci xaalis bu baree bari te xaalis bi moomoo leen ko ñun ñoo ko moom ngeen jël suñu xaalis dajale ko suñuy millions suñuy ñaari millions suñuy milliards dajale ko def ko ci marché jël xaalis ba dóor après yéen a retourné waar man dama jommi ci opposition bi opposition boo xamante ne ñoom xam nañ liñ def de Moussa moo la gën a xam lii ni mu demee nii moo la ko gën a xam ba muy toog di défendre Mansour Faye xam na lii ba muy toog di défendre Farba Ngom xam na lii ñun ñoo yëgul woon ba mu toogee di défendre ay ñoom Lat Diop xam na lii ba mu toogee di défendre ay ñoom nu mu tudd xale xaalis xam na lii Moustapha Diop xam na lii bu baax de mais ñun ñoo xamul woon
ñun ñoo xamul woon ba pare ñu yab gu toll di jàkkaarloog Sénégalais yi naan leen dëkk bi dafa metti président Diomaye dafa tële Ousmane Sonko dafa tële benn dëkk bi dara doxul taximaan yi sonn nañu père de famille loolu mooy discours am père de famille sonn nañu mère de famille sonn nañu léegi ñoom dañoo bëgg a ñëw di tenir ay discours ethniciste di ci boole di jéem a xaajale diggante pël bi ak séeréer bi di jéem a xaajale diggante joolaa bi ak séeréer bi yooyu lay tenir te ba muy tenir discours yooyu leeroon na ko ne am na benn rapport boo xam ne dina ko épingler jëm ci marché yi nga xamante ni dañ koo gëmloo Sénégalais yi jël alalu Sénégalais yi def ko ci ba pare dóor marché bi moo la ko gënoon a xam léegi xam ko ba pare jàkkaarlu ñu naan réew mi dafa metti mais réew mi dafa metti yéen a metti réew mi parce que 10 000 jeunes boo leen jëloon wutal leen liggéey 10 000 loolu day wàññi taux de chômage bi exactement ndax bokkul sax tey jii ci loolu luy développer réew la bokk maanaam développement réew tout le temps dama koy wax développement réew du dañu am nañu xaalis ana xaalis bi ba nga banque développement réew mooy doomi réew ma di gis bopp seen bopp ci réew ma lépp lu ñu bëgg mu yomb leen loolu mooy développement réew léegi nag yow ci développement réew boobu maanaam jeunesse bi am liggéey da caa bokk ñu waroon a créer 10 000 emplois yéen ngeen tourné waat naan réew mi dafa metti ñi dañoo yëpp ñii dañ ñun ay dof lañ ñu jàppee wala ñu jàngul wala ñu xamul ba toog jàkkaarloo ak ñun te ñoom fi réew mi yegg si ni ñoom ñoo ko fa yeggal tey ba Ousmane Sonko naan à la croisée des chemins la ñu nekk 4e sous-sol la ñu nekk ñoom ñoo fa jël réew mi di ko naj ba mu yegg ba ci suuf ñu toog jàkkaarloog nit ñi naan ñu dëkk bi dafa metti yéen a mettil dëkk bi 10 000 emplois dañ koo xeeb dossier Prodac bi ñaata emploi lañ ci waroon a créer bëri na ñaata ay projet ay marché yoo xam ne dañ koy teg ba ñëpp gis ko ñu yëkkati ko ba ñëpp gis ko ñu génne alal ba ñëpp gis ko marché yi du exister loolu dafa da nga koo mën a bokk ak di développer réew te ñu toog naa ñu Sénégal dina développer plan Sénégal émergent seen bopp lañ doon émerger seen bopp lañ doon développer mais du askanub Sénégal gisuñu seen bopp ci réew mi avec ça nag umul suba ginnaaw suba xaw ma fu mu mënti nekk moom Moussa Bokar waaye dina dikk wuy ci lii mënu cee rëcc dañ ko ciy woo en tant que ministre dañ ko ciy woo mu wuy ji haute cour de justice ñu décider la ñuy décider ci moom lii dañ ko ciy woo loolu moom leer na nañ parce que ñii nee nañ lépp lu mu def moom moo lañ ko def loo ndax ministère Moussa Bocar Thiam bi di ministère bi nga xam ne moo ñeel wàllum télécommunication ndey du revenir ci jamono jooji ñi nga xam ne ñoo nekk les procureurs de la République ak ñeneen ñi ci des conférence de presse ba ñu amaloon di xamle ne ci lu toll ci 8 ministères donc am na ci ñoo xam ne ci 8 ministères yooyu dañ leen a daal di épingler ci ay rapport ndax bu Moussa Bocar Thiam bi duñ ko ci daal di boole wala ndax moom mi Moussa Bocar Thiam xam la ni mel moo taxoon mu génn réew mi waaye ndey xam nga lan moom ci jaaxal ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay ministre wala ñi nekkoon ci régime Macky Sall il nous suffit que tey jii peut-être ñu jot yenn information yi automatiquement dañuy jékki-jékki dégg ne ñu ngi bitim réew moo tax ma ne la dañoo am seeni levier gis nga levier yi fi Macky Sall tegoon maanaam tey nitu Macky Sall yi fi nekk parce que gouvernement bi bul fàtte ne umul même bu nekkee ni par exemple 10 lañ jàppal ne 6 personnes yëpp ay ñooñu Macky Sall ñoo fi des ba tey moo tax gis nga li nga xamante ne mooy dossier yi ñu activé ko lu am solo la ñu xool ci yenn secteurs yi scandale yi ñu wax lu am solo la mais bale googu ñu gisoon keroog ba ñuy def nomination yi bale gi ñu gis ci bureau président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak vase bi nga xamante ni gis nañ ko mu def ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan mooy suñu combattant yi nga xamante ni ñoo doon xeexal Sénégal umul xayri bale googu noonu dafa war a gën a gaaw parce que gis nga ñoom dañuy jot information moi ak Mansour Faye même chose la woon Mansour laataa ñoo ñëw ci dossier Mansour defar na ay valisam pour génn réew mi tenté ko 2 fois antuwul te mënoon na antu de mënoon na génn nga dem ba ni Mansour dañ ko soxla tey ci yoon ñu ne Mansour nekkul ci réew mi loolu aussi dañ ci doon soxla ndigalu kii nga xamante ne mooy ministre de l'intérieur pour wax la ne la ñii lu ñu def am na lu tax ministre de l'intérieur umul xayri li ma gën a gëm wala li nga xamante ni jàpp naa ne bu ñu ko defee réew mi képp ko fi sàccoon di nga génne suñu alal mooy gouvernement Macky Sall képp ko fi nekkoon ni jox la poste de responsabilité bu kenn génn réew mi dañuy tëj suñu buntu kër ba régler li nekk si biir kër gi ba pare neewuñu kenn yaa sàcc neewuñu kenn sàccoo mais comme que kër gi dafa am lu fi réer te ñun ñëpp ci biir kër gi la ñu ne lii setal ñëpp mooy nañu tëj buntu kër gi ak caabi jël caabi ji dugal suñu poche ba régler li ñuy régler ci biir kër gi ba pare ñu dina doogu leen a bàyyi ju ñëppi kenn ku ci nekk dem fa la neex parce que da ngay soxla nit doo ko gis da ngay soxla nit ñu ne la génn na réew te ku génn du ñëwaat xëy de koo naan kaay ma tëj la muy ñëw démb laa ni la kenn lañ fi wax kaay ma tëj la muy ñëw muy Karim Meïssa Wade moom dongu laa fi mës a gis ab kii di Macky Sall ni ko kaay ma tëj la mu ñëw keneen koo fi wax kaay ma tëj la du ñëw doomu Macky Sall bi
ba procureur adjoint waxee woon ni bu ñëwee nañu leen def sous mandat de dépôt bañ ko woowee le 9 mai da nga koo gis mu ñëwul te keneen koo fi woowaat tamit mu nekk extérieur nga ne ko kaay wuy ju du ñëw parce que kaay ma tëj la moom koo ko waxit du ñëw du ñëw. léegi nag li si nekk mooy laataa ñoo jublu ci seeni dossier umul ñu ni leen bu kenn génn réew mi ñëpp jot notification ni bu kenn génn réew mi du kenn génn réew mi nag bu mu tax ñu ni yéen a sàcc mais comme kay dafa am lu lëndëm nañ toog ba lépp leer mais yow ñuy wër lu lëndëm nga jël ses valises dem loolu rek déjà bu xel daful dëggantaan dina xalaat ni kii lu tax mu jël ay valises am dem koo ci soxla ñu ne da dem na ba léegi nii man jotuma benn information que ni Moussa ñëw na ci réew mi temps yee yëpp mu ngi doon def ay sorties dem ci ay grand place dem ci ay manifestation dem ci ay conférence de presse temps yi gisuma ko ana mu ñu ni la génnoon na réew mi ndax dikk na aw ma si benn information qu'on se dise la vérité koo soxla mu dem ndax bu yàggee lañ bëgg dinañ ko am moo ñu jaaxal waaye ndey leneen li jaaxal askan wi ci li ni mel mooy ndax régime bu Macky Sall ginnaaw bi ñu jógee ci li nga xam ne moo nekk bopp nguur gi ba léegi ñaata ministère lañ fi daal di tudd bëri na donc ñaata ministre tey jii lañ ci daal di teg loxo ak ña nga xam ne tey jii yoon mu ngi ci seen ay tànk ginnaaw dañ leen dénkoon niñ ko yoree woon amaana jàpp nañ ne jaarul yoon wala am na lu ca lëndam bañ daal di leen woo ndax tey jii jàpp nga ne ci régime bu Macky Sall donc de manière générale am na ci ministère boo xam ne tey jii njortu nga ne mën naa rëcc ci mauvaise gestion bi ñu amoon ci biir réew mi maanaam boo nee 10 ministères 10 ministères yëpp am scandale tey santé amul scandale bien sûr oui. sport neewuñ la maanaam ki fi ne moo wax ñun ñu dégg mu ni benn kees boo xam ni 400 lañ fa bàyyi 400 francs am na benn kees boo xam ni 700 lañ fa bàyyi tey nga dem ci enseignement supérieur ñu ni la am na scandale ay bor yoo xamante ni chef cuisinier yi ameel nañ leen 1 milliard benn non chef cuisinier yi 20 milliards lañ leen ameel maanaam ñiy togg pour étudiants yi di lekk boo xoolee ci lépp secteur yëpp maanaam université yëpp 20 milliards ñu ni la tey wifi bi nga xamante ni mooy tax étudiant bi di nekk à l'aise pour mën a ut ay information ñu ne la amee nañ ko 1,1 milliard defe naa ci suñuy koppar beneen bi ñu ne la école privée yi amee nañ leen 14 milliards ci suñuy koppar tey jii nga ñëw ñu ne la ci wàllum 45 milliards d'armement yi ñu ne jël nañ ci suñu koppar lu tollu 45 milliards te ba ñu xoolee rapport bi du 45 milliards mais 25 milliards la ñu gis ni moom la ñu jëndee li nga xamante ni mooy arme ya ana arme ya gisuñu arme ya ki gagné marché bi benn weer la tëji beneen weer bi si des mu gagné marché léegi nga ñëw si dossier ArcelorMittal ñaata milliards Ablaye Wade nii lu toll ci 2500 milliards la ñuy laaj bu ndawee ba ndaw ñu ni 1600 milliards jox leen ñu ko ñu dem ba mu yàgg ñu ni 75 milliards lañ jot a jël te 75 milliards yi umul France la tak dikk na Sénégal dikkul Sénégal xamuñu Aly Ngouille Ndiaye ni moom moo signé Amadou Ba ñu ni moom moo approuvé kii di Birima Mangara moom koppar ga ci jamono jooju noonu moom moo nekkoon ci secteur boobu umul lan lañ deseel askan bi lan lañ deseel askan bi ban secteur ngay laal te amul scandale ban am na secteur yëpp boo ci laal Air Sénégal ñu ne la dañoo jël billet di ko jaayee lu gën a cher nga dugg beneen secteur ban Mame Mbaye Niang ñu ne la 29 milliards yoo xamante ne gisuñu fu mu dugg ban secteur aat wax ma fàttali ba ban secteur chaque jour benn secteur ci bët boo demee ñu la trésor public jël nañu suñu ay chèque jox ko ay transitaires yoo xamante ne dañoo waroon a fay impôt mais chèque yooyu dañ koo sàcc jox leen ko pour ñoom duñu fay impôt nga toogaat ñu naan la 10 bateau Amazon yoo xamante ne ba ñuy dugg Sénégal yëg nañ leen ba ñuy génn Sénégal yëguñu leen léegi ñu ne ñaata milliards ci ñoom mu 8 xawma ñaata virgule ñaata milliards ñu ñëw poussé 846 milliards ñu ñëw dajale benn milliard teg ko ci loxoy sénégalais yi daal di génn libre amul ay scandale si biir scandale gis nga nee naa li nekk ci sénégalais yi maanaam li nekk ci sénégalais yii fi nekkoon ñu joxoon poste de responsabilité bu ñu ko dajalee jaratul ñuy lebi ji jaratul ñuy àbbi ji jaratul ñuy def dara suñu alalu réew mi am na alal mais alal gi dafa féete boor dossier 125 milliards bu Farba Ngom beneen dossier boo xam ne 30 milliards la bu Farba Ngom encore ñu ko ciy tuddaat 10 milliards bu nga des benn 8 milliards bu Lat Diop nga gis benn 939 millions bu Moustapha Diop ak kanaan koo xamante ne ma nga kasu benn Mansour Faye ñu naan lan ñaata milliards 2 milliards 749 millions ci suñuy koppar waaye yow tant de milliards yooyu noonu ñuy tudd fii ci biir réew mi tant de milliards yooyu imaginez bu ñu ko dugaloon ci secteur vitaux yi nekk Sénégal lan lañ ci war a mën a am ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan te waruñu woon ñàkk seen bakkan ñaata école la ñu waroon a tabax te tabaxuñ ko bëri na it ñaata université la ñu waroon a tabaxuñ ko bu Bambey bi rek benn la ci ñaata koppar la ñu waroon a mën a jël dugal ko ci mbay mi
pour mu gën a développer li ñu naan autosuffisance alimentaire. te tey la nit ñi gën a xiif. te nit ñi tey la ñu gën a soxla tey lañ gën a xiif tey lañ gën a mar bu ñu ko dugaloon ci secteur maanaam ci courant wala ñu dugal ko ci denrées alimentaires yi wala ñu dugal ko ci feneen ak feneen. mais da ngay gis ni ay pàccoo moo amoon ci réew mi ñu waroon a enrichiru ñu warta enrichiru nga gis koo xamante ne yéen ñaan yéen a waroon a tolloo condition de vie maanaam yéen a waroon a tolloo ni ngeen di dundee raw na la bu yàgg te pourtant ëpp la diplôme ëpp la xam-xam mais ci njuuj njaaj la enrichiro maanaam sa alal yow ak sama alal la boole lekk li 10 personnes waroon a bokk lekk ko benn nit lañ koy jox mu lekk ko benn marché boo xamante dañoo waroon a def appel d'offre képp ku am compétence yi ñëw ñu jox ko marché bi da ngay gis ni sa xarit nga koy jox daan nit la bu ma la joxee marché bi nag marché 20 millions la mais man dinaa ci am 2 millions nga ni waaw ñu jox la marché bi mais avec ça ñu ni woon Sénégal day développé Sénégal imagine umul ban tànk la doon jaar pour développer ban tànk ban Sénégal émergent lañ doon wax Sénégal émergent lañ doon wax seen bopp lañ doon émerger seeni bopp lañ doon enrichir kii nan la ay Sénégal servir la Sénégal seeni bopp lañ doon servir seeni bopp lañ fi nekkaloon ak seeni ñoñ maanaam jàppal ni réew Macky Sall link la woon affaire de link la affaire de xaritoo la voilà man raqi Macky Sall laa lépp lu ma indi ci réew mi day jàll amul impôt amul leneen man xaritu Macky Sall laa sama entreprise dama koy implanter Sénégal jël samay doomu réew di leen liggéeyloo jël say doomu réew teg leen ci ginnaaw samay doomu réew lu ma am yóbbul sama réew di fay samay doomu réew desit bi ma jox ko say doomu réew ñu bokk ko léegi nag ka nga xamante ni tey jii nii moom moo waroon a nekk taxawaayu fii réew Sénégal la képp ku fi ñëw da ngay jiital suñuy intérêt teg say intérêt ci ginnaaw mais kooku lijjantiwul woon intérêt yi Sénégal intérêt yi boppam la jiitaloon avec ça ñu ne réew mi da doon développé yàlla moo ñu bëgg ba boole ñoo ko Ousmane Sonko boole ñoo ko le président Diomaye ba tey lii lépp feeñ jàppal ni lii lépp dafa bokkoon ci li Macky Sall tegoon coom-coom dafa honnête nag scandale wi dafa honnête parce que dafa jàkkaarloog sénégalais ni leen dossier yi maa ci teg sama conc léegi nag dindi nañ conc bi dindi waale biir bi yóbbu ko moom mu jël ay valise am dem Maroc ñu doog a gis li xewoon ci réew mi li xew ci réew mi umul lii c'est le début du commencement lii lu ndaw la ci li ñu xamagul nañ dem ba ci kanam nañ dem ba ci yeneen secteurs yi di nga ci gis loo xam ne yow da nga doon wax ni ñii kon ñun est-ce que joxuñu ñu woon garabu nelaw ñun ñuy nelaw ñoom ñu yeewu di ñu dóor nga xale boo xoon naan dama leen di nelawloo lépp mën na nekk gouvernement Macky Sall man umul lii musu fi am lii musu fi am jóge ci Abdou Diouf dem jóge ci Senghor dem ci Abdou Diouf dem ba ci Abdoulaye Wade lii musu fee am président boo xam ne dafay nekk ñuy topp doomam di topp goroom di topp ki ka gënoon a sës di topp ay xaritam di topp ba si membre gouvernement bi secteur yu ci gën a ndaw si administration yeeg si direction yi lii mu ngi doog am Sénégal lii mi ngi doog a am Sénégal mun nag yoon lay def liggéeyam ñu bëgg ko ñu bañ ko mu ngi noonu en tout cas moom Moussa Bocar Thiam laaj bi ñuy samp rek ndey mooy comme tous les autres dossiers daa mën di wax rek nga ñëw wax ci lii comme kay dafa mën a wax lu yoonam nekk mu wax ci lu yoonam nekkul mu wax ci lii nag sa yëf la lii moom du bésu kenn sa bos la bii ñëwal lijjanti ji ko suñu 25 hectares yi ñu jël jox leen ko jël ko par gu bëri def ko ci ni leen defal leen ci ay créer leen emploi parce que créer emploi boobu mooy doxal réew mi ka ngay fay bu dajalee ñaari weer ñetti weer 1 an 2 ans day dem créer waat leneen jël ci waat ñeneen ñu ngi ci jël di leen fay bu yàggee ñoom dañuy demaat créer waat leneen loolu mooy réew mu dox di ana milliards am nañu ay milliards am nañu ay lingots d'or teg nañ ko fii léegi ana askan bi ndax ñu ngi lekk ñu ni déedéet askan bi ndax ñu ngi naan ñu ngi déedéet askan bi gaz pétrole zircon kérosène leneen ak leneen ndax yomb na ci ñoom ndax bu ñu jugee maanaam lu nekk ci seen poche lu mu bëri lu mu ndaw ndax dinañ ci am accès ndax loolu mooy développement réew loolu mooy suqali ak réew léegi nag la waroon a développer réew mi ñu jël ko développer ci seen bopp nañu ñëw wuy ji justice umul Moussa Bocar yaa ngi doog am xew. Moussa Bocar de en tout cas mu ngi noonu dossier comme tous les autres dossiers waaye ndey daal lu mu ci mënti doon ñi nga xam ne ñëpp tey ji dañu jël alalu réew mi daal di ciy toog wala créer ci seen ay business seen doom di jàngee ci école yu baax yi seen jabar di yor ci li nga xam ne moo nekk boutique yu baax yi di dem ak a dikk te ñu doom baadoole lekk ñu naanuñu bu ñuy tiit di gaañu loolu it il faut ñu layoo ko askan wi ndax ñoom lañ dénkoon li nga xam ne moo nekk suñu alal waaye leneen ci li nga xam ne moo nekk alalu askan wi Ndeye Astou Ba ci dossier yi nga xam ne tantôt bi ñuy door maa ngi la koy daal di wax mu nekk dossier boo xam ne day daal di wéyandi mu nekk kii di donc le président du mouvement des entreprises du Sénégal mu nekk